sinon naka koor gi nan ngeen ko dunde am na ñuy dàq koor bañ koor gi jàpp leen am ñu koy gàttandu am ñu koy gunge am na ñuy góorgóorlu si koor gi am na ña sa des mooy sama genre gi. Entraînement bi nag nar na metti parce que yow ba nga tekkee jabar yàggul sa jabar séysi na te sa jabar dafa war a xam ne yow mën nga woor góor nga borom kër nga waaw woor gi il faut nga koy jéngu isaan may entraîné balaa koor gu ci jub si moo tax démb woor nga 8h ba 10h baax na waaw tey tamit yaa ngi def 8h 11h léegi mu jot nga ne fii di ci jubli si dus bi te man juutu gi nga nu juutu xamal ne maag sa yaay ñoo taxawee nii si sa ginnaaw waaw dinu bàyyi xel li dara de see wóorul yow loo lekk démb loo xëddee ba nekkul ñebbe nga fi nekkul nga xëddee booy xëdd na ngay xool lu baax ngay xëdd loo xam ne sa man daal booy jaaxal nga ma. waa nijaay yow da nga mënul bàyyi heure su ma génnee rek nga jàpp xale bi rek di ko wóorloo nijaay yow sama doom ji yaa xamaatoo ni xale la kii du mag ndax 25 ans doo nga la am na jabar de waaye xale la nijaay seetal si yàlla nga bàyyi li ngay def. waaye yow bàyyi ma nga naan kii xale la caat la yu ngeen xamul kii 25 ans am na ko mi ngi ne takk na jabaram ngi si biir kër gi. weeru koor fekk ko fi xanaa nag jabaram du préparer ndogu toggal ko ndogu kërti indi bagage yëpp te du woorul xanaa nag lu mu ñàkk jom xam naa ne moom dafa ñàkk jom mais ñàkk jom moom xanaa yeggul foofu waaw parce que nit moom balaa ngay mën a ndogu dëgg ndax ndogu récompense la waaw nga liggéey ba pare ñu la am li la fay waaw ndogu genre récompense la il faut nga woor ba mu metti ba koor gi heure ndog jot ñu jox la ndogu nga mën ko ndogoo savouré ko waaw xam ne yow mii da ko jaayante wala kii est-ce que jaawalewul ay kiitam hôpital est-ce que kii sax 25 ans la am parce que man ponkalum jëm mënu woor boobu ba léegi man jaaxal na ma de. koor yàlla tegul kenn la mu mënul danga koy man rek def ka boo ko mënul doo ko def yow nag moom nii rek nga fi nar a nekkee jàpp xale yëpp sama caat mi nga xamante ni amagul lu dul 25 ans nga jàpp ko di ko wóorloo nii rek ay nijaay seetal si yàlla nag koor du force danga. baax na léegi da nekkatul ma ak moom moog jabar ji la waaw instant yi mu am na jabar sëy si na moom te bii mooy première kooram si kër gi. waaw instant yi dama ko xëcc ni si pet ko entraîner koor pour mu ñeme ko balaa koor gu ci jub si waaw instant yi man nag mooy loolu damay waslu ak rek bu la neexee nga topp sa yaay nga ba yow topp entraînement yi waaw bu boobaa it bisu koor bu jotee sa jabar wooroo problème bi yaa koy lijjanti ma sama yoon nekku si de xale bu ñëw fii fekk la fii nga toog mun la yaay bàyyi dama bëgg a takk soxna jot na soxna tamit nag fu mu jotee nag koor wax dëgg yàlla nag war na mën a romb waaw parce que jabar ñëw na boo wóor sa jabar ñëw say doom ñëw léegi sa jabar ak say doom kan moo leen wax woor leen yow boo wóoroo kan moo leen woorloo waaye Ibou jógal si sa ñàkk jom gi nga nekkee bàyyi sa yaay ji nga topp rek sa yaay fii boobu am 58 ans it xale la lay def. sinon naka koor gi nan ngeen ko dunde am na ñuy dàq koor bañ koor gi jàpp leen am ñu koy gàttandu am ñu koy gunge am na ñuy góorgóorlu si koor gi am na ña sa des mooy sama genre gi maanaam ñi woorlu si kër gi te bu nu génnee lu nu romb jën